to simlay mangi doore nika jobe she nika joma jole nika mamba chole nika mamba allo reddel gas ginda ketenta ginda gas redd sagagat gas mi ngi ñëw gas sagagat gas rend ketent saginda gas rend sagagat gas mi ngi ñëw wala test bi mi ngi ci baax sagagat gas image di quoi dimbaluñu rek ci image du jour bi mi yaay Valda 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 nganda ko ki jàppa rabba ki sagid ki jàppa rabba wuyaay gees kin kurumba kin kurumba kin. salaamaaleykum mbokk yi yéen ñi ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com ñoo ngi leen nuyu di leen ziar ki ngeen jàkkaarloo nag xam ngeen ko muy Tapha Mbeur mu jóge ci combat digganteem ak Mame Balla jëlee ci défaite booba léegi gisuñu ko tey nag fekk nañ ko fii Parcelles mu toog ak ay gaayam mafia am dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com ñu waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ne jóge na si ak combat yi nga xamante ne tamit passé woon na ko digganteem ak Tapha Gueye numéro 2 ak yeneen combat ñu dugg ci waxtaan bi ngeen di ziar naa la. waaw auzu billahi mina sheytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim ginnaaw ba nu sante yàlla julli ci yonent bi di gërëm suñu ñaari waajur bu baax di gërëm waa Parcelles yëpp bi nga xam ne fi ngeen nu fekk di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi suivre aussi Lutte TV ak sama xarit yi sama gars yi ngeen ma fekkal nii di bëggee ñëpp. nga bëre ak Mame Balla boobu moo nekkoon sa ñaata combat bi ngay bëre ak Mame Balla. boobu moo nekkoon suma 8e combat. bëri woon nga am 7 combats 7 victoire. jël Mame Balla. avant ngay jël Mame Balla nit ñi dañ doon wax Tapha Mbeur du bëre ak ay moromam même bi nga jëlee Mame Balla sax dañoo jàppoon ni mag ngay bëreel bi nga ko jëlee est-ce que loolu deful woon ci yow pression. ah mais yow Mame Balla est-ce que mag la ci yow dama lay laaj rek parce que nit ñi moom mën nañu wax lu la neex làmb ak wax ñoo ànd sax parce que loolu moom mbër mu ko bëgg a lijjanti da ngay sonn làmb moomu boole woon ak Mame Balla gars yi bëri nañ ci jàmm ak salaam gis nañ ñëpp nu mu demee man mbër laa rek nekk xale nekk Parcelles waa Parcelles nekk suma ginnaaw damay entraîner xool li nekk suma kanam loolu mooy làmb ji mais quant à gars yi li ñuy wax ak yooyu moom fii ku ne am na mbër li neex sa mbër rek ngay wax ki dul sa mbër lu la neex ngay teg ci kawam mais loolu tamit da ngay sant xam ne yaa dugg ci milieu làmb Bécaye Mbaye daan na ko wax làmb ak coow ñoo ànd loolu moo waral loolu. mais dañoo jàpp ni ay wala boog say adversaire ñu ci bari dañoo jàpp ni ay mag ngay bëreel. même Mame Balla bi nga ko jëlee loolu lañ ko jàppe woon yow jàppe woon mag nga ko jàppe woon wala sa morom nga ko jàppe woon. mbër laa ko jàppee woon parce que ñi ma jot a bëreel ci làmb man bi may débuté sama làmb samay adversaire biir stade laa leen doon gisee xëy na nag bon ku ne mën ngaa toog fi la neex rek nga wax li la neex mais man bi may départ ci làmb léegi mbër da nga koy jox combat mu lay nañ ko won sama adversaire ba pare mais nag làmb moo demee noonu mooy li ma la waxoon sànq rek làmb ak loolu ñoo ànd man damay bëre te bàyyiwuma fi kenn. ko moral bi. waa sant yàlla la moral va bien waa il dort bien il récupère. sa waay de nee na top 5 nga jëm. ah loolu xalaatam la rek ñun waaj nañ lépp lu ñu war a waaj ñaan yàlla sunu borom mu may ñu talak fekkee bañ yegg si incha allahu ndam lañ koy indil incha allah. da ngaa nar a xeex wala da ngaa nar a bëre. pare naa ci côté yëpp ñaan yàlla may ma ndam moom li muy wax na ko dëggal léegi bu soobee yàlla. est-ce que xam nga ni boo bëggee daan da nga xeex. lamb la rek lamb la kenn du dem guerre di wax say arme. xam nga ñi ma fi bàyyi xam nañ seen bopp ñi nga xam ne damay bëre ak ñoom aussi tamit xam nañ seen bopp loolu mooy làmb quoi. bi ngay jël Mame Balla nan nga foogoon ni Mame Balla noonu la mel ak bi ngay jàkkaarloo moom seen première face à face bi nga ko gisee est-ce que Mame Balla bi nga yaakaarloo ni moom ngay bëreel moom nga jàkkaarloo. si parce que bi muy bëreewu ma bi muy entraîné wu ma bi ñuy am doole amaguma doole man kon mënumaa jàpp ni ki may bëreel maa ko war a ëppale lenn làmb la nag bi may bëreeg moom xam naa ni ki may bëreel champion la bi ñu ma laajee dama ne dama ko nangul champion parce que waxuma la sax mbër mais man Mame Balla bi muy bëre dama daan dugg ci kaar yi dem esaat lu gaa yi xamul kon nag champion la dañ ko koy nangul mais nag ñun ay champion lañ bëgg def suñu bopp moo tax ñu jël ko pour bëreeg moom te maanaam liñ bëgg a wane incha allah rabi nañ ko wane ci làmb waaw yàlla nag mooy maye. mu mel ni Mame Balla test la woon pour Tapha Mbeur mais test boobu réussir. mais làmb chaque jour test la combat boo munti jël test la parce que adversaire boo munti bëreel bi ci topp ki ngay bëreel laatal ak ki nga doon bëreel duñ benn mais nag làmb ak loolu ñoo ànd mbër da ngay gëm sa bopp entraîné ñëw ndam yàlla moo ko yor li la war yëpp da nga koy def. balaa ñuy ñëw ci combat bi taxaw ngeen face à face
nga fay wax ay bucc. moom xam nañ ko lenn la mën ci làmb ñëw taxaw di bucc ay tuñ di fas ay kanam bu ñëwee ñu duma ko daan ko man damaa gëm sama bopp moo tax ma jël ko te incha allah dinaa ko wax lu tax ma jël ko suñu koñ am na ñu la dàq bucc tuñ ay bucc riitu lañ leen di woowee yii du dara ci làmb bu arbitre bi sifflé buccil ma kanam gi nga xool. riitoog ana waa bucc riitu ñen ñoo dàq mer fii. waaw mais loolu làmb la xam nga des fois da ngay gis ñu naan booy bi day wax day nii day naa mais tamit man li may def ci làmb yëpp lan laay def ñu ne Tapha Mbeur lii muy def bokkul ci làmb est-ce que yow gis nga ko ma def lenn ñu ne la lii bokkul ci làmb du ma dépassé mbër du ma def naka sudul noonu signature nag dañuy jaay làmb Balla Gaye ay jamono noonu la fi demee woon booy bi dafa nii booy bi dafa naa te mosuñu koo gis ci lu ñaak fayda mais mbër mi nekk foofu ak mbër mi nekk fii du benn yow bi nga ñëwee fekk ma fii lan moom fekk ñuy jàppise loolu du dara bu ci riitu moom xam nga dinaa ko jaay prek parce que dama ko gis bu ñëwee signature day fas kanam gi xam nga aj tuñu yokk kilo yi mën na ko sëñ bi fu ñaaral kanam bi di bu ci riitu te suñu koñ am na ñu la ko daax ñooñu la ñuy woowee bu ci riitu yi mais loolu du dara loolu ak làmb ñoo ànd mais moom wax na ko du ma ko dépassé làmb nag ak loolu ñoo ànd mbëri daa am fu ñu mënantee am na ñoo xam ne signature dañ koy jaay ñëw wane fulla ak fayda ñun noonu lañ doon neexal rek dañuy yëg jëng signature bi la ñuy jaay def combat bi daal signature la ñuy def bu ñëwee du yomb du sedd amuma lu ma lay raay-raayal bis ba tamit ma ñëw wane fulla ak fayda ak jom mais Tapha Mbeur lan moo tax jour combat muy calme day dal muy dal jour combat bu ñëwee stade du nekk di dem ci mukaayu adversaire am du nekk di lagg lu bari lan moo waral loolu non lambi ju ñu jugee moo demee noonu amaan na dañ na ma ñëwal nga dal nga teey tamit xam nga te man bi may ñëwee stade tamit dama xaw a tardé quoi am na yoo xam te ni dama ko doon profité moo taxoon mu demee noonu quoi mais jàngat la rek pour beneen yoon. nga dugg ci biir géew bi dafa jotee te xeex te bëree ko. waaw mais loolu tamit du suma coobare quoi juum naa foofu def naa erreur loolu li ma gën a daan ci la bokk dem ba stade desul lu dul bëre ngay xeex ba gàllankoor dal la si nga bëre waale ko mais loolu ñoom ñoo ci veillewul quoi tamit. ñi ma doon jàppanteel ñoom ñoo ma songu. ñi ma doon jàppanteel ñoom ñoo ma song en pleine préparation desul lu dul bëre. te loolu naa si dañoo tibb sa tànk wala lan la. non am na lu mu yoroon doon jëm si man nag man maa dóor booy bi ñaar lañ sax benn bëre maa ko doon dóor am na fu sama loxo dal loxo bi damm. sa loxo damm. waaw mais nag loolu noonu du loo xam te ne ñun ay guerrier lañ ay vainqueur lañ mënuñu dem ba fin temps di dellu ginnaaw mais nag sant yàlla. mais avant ngay bëre yaa ngi doon yëg métti. avant mooy bëre loxo bi commencé na neewi mais nag ñi ma ànd ñu ngi may laaj ba xam mën naa ci bëre ma ne leen waaw parce que man mënu ma ñëw ba dernier moment waruma yàq làmb ji te tamit li nga daj avant def loolu am na ay mbër yu mu dal ñu bëree daan ndam yàlla moo ko yor. ah ba ci damm. non mais ndam yàlla moo ko yor. mais est-ce que loxo bi dafa damm. yow xamee nga luñ plâtré. waaw. man kay man sax su ma xàmmee wul ñuy seetaan xàmmee nañ. bon ko askan wi man maa ko camouflé bañ gaa yi gis ko quoi. defal ni. xam nga rek dañuy santaat yàlla parce que loolu ak làmb ñoo ànd du tax ma ne da bisu daanu moo jotoon rek mu demee noonu. parce que musuma ñëw ci làmb bëri naa 8 combats musuma ñëw ci làmb di jàppante kon nag yàlla bu dogalee tey damaa war a daanu moo tax mu loolu xew bu war woon am du xew dañ koy sant jëlee ci leçon nag beneen yoon te ak lu mënti xew duñ la faale duñ la lijjanti dañuy dem ci lu ñu fi indi ba pare. mais bu dul loolu nag bi nga jàppante ak Mame Balla est-ce que sentiroon ne Mame Balla daf laa ëpp doole. non parce que làmb ji li ma ci entraîné gëm naa ni Mame Balla mënuma ëpp doole. mais bi ngeen summee ko wala avant ngeen di summee ko sax nit ñi dañoo jàppoon ni moom moo la ëpp doole bi ñu leen gisee ngeen def face à face. waaw xëy na ñoom dañ jàpp doole lu ñuy gis la mais bon li gën a jeexal làmb ji bu dee yow yor ngeen image bi nga xool Mame Balla fi mu ma kott loolu bokkul ci làmb duñu salteel nag comme que lii xew na ba pare mais dafa kottu sama loos bi à 2 reprises kott yu duré bu dee yor nga image bi nga tegal ko gars yi instant yi may wax ak yow nii. waaw daf ma kottu te tamit bopp mooy nit nag sax buñ ko bëggee daaneel buñ kottee loos bi day tëdd gars dañuy téye loos bi baraake ko mais loolu ak làmb caay-caayu làmb la rek xëy na teg na ko bëre am ndam xam nga man tamit mënoon naa def loolu am ndam mais sant yàlla la mais kottu bokkul ci làmb. léegi lan moo tax signalé woo im la kottee. mais xam nga rek làmb moo demee noonu wala da nga doon def affaire da nga doon gëree non même pas gëree sax parce que bëre moo toll foofu mënoon naa nekk foofu di signalé mais loolu signalé nekkul woon sama xel damay wax suma dëgg quoi boobu signalé nekkul suma xel lii am na daal man bëgguma dessiné ñu yaakaar damay salteel wala genre yooyu mais est-ce que côté bi la daane parce que moom lam la daane moom ca tànkee la jógee. waaw mais boo seetaanee bu baax daf maa kott ba mu dëgër doo ko dugal tànk bi yokk
premier mbot bi damaa rëpp sama loxo bi gaañu deuxième bi mi dama dem bay teg loxo bi ma rëpp lii mais loolu yëpp bisu defet la rek bisu defet bu ñëwee cuune ngay doon dañ koy ñaanal rek mu jikkoo ñu nit loolu doon suñu njiglaay li nekk suñu kanam doon ay ndam. problème mu loxo tamit dafa mel ni li nga koy am léegi bari na après sa combat ak Tafa Gueye 2. waaw loolu xëy na cat la rek cat moom ñun ak tamit coow li Tafa Mbeur cat mun nañu jiitu ci lépp luñ bëgg a def mais dañ ñaan yàlla musal ñu si cat ak làmmiñ ak bët parce que tamit ku fi gàllankoorul rek looloo la gàllankoor. comme ni ma la ko waxee sànq nag ñu dem ci ñëpp dañu woon bëriwoo ak say morom léegi say morom taxaw nañ pare pour bëri ak yow nee nañ sax doo fi jël benn avance moom ki ci jiitu mooy Papa Boy Djiné nee na dox nañ seen combat 10 fois mais yow yaay daw. ah man kenn doxuma man ak Papa Boy Djiné bu taxawee ne dañ leen dox ay 10 reprises ak ay yooyu non non làmb man bàyyiwuma fi kenn ñi ma fi bàyyi déggoo xam nañ seen bopp parcelle gi laa dëkk Grand Médine Cambérène fii ñii ñu sekk laa fi bàyyi. mais yow da nga jàpp ne waroo bëri ak moom instant bi. non mais làmb. parce que danga laaj naa la nga ne ma Clément soo xam moo ko daan. mais bi ko kële di daan sax dafa yàgg kële daan na ko làmb kenn waxul kii mooy daan ak kële mais tamit am na ñoo xam dañoo nekk sa ginnaaw li ñu bëgg rek ngay def man du ma ne bëréewuma kii du ma ne bëréewuma kële mais lu sama gars yi d'accord bu soobee yàlla incha allah loolu laay bëre. mais amateur ñoom ñuy wax ay samay morom ak nangam bi ñuy débuté dañoo xule ba Tapha Mbeur def ay jéego yooyu mu def amaan na moo tax ku ne bëgg a bëre ak moom bu ñu soxor bu ñu wax ay Tapha Mbeur dafa ñi ma daan samay avant may bëre ak Tapha Gueye 2 ay xale yu ndaw lañ ay Karbala maa ko njëkk a jox defet tey max bi may bëre ak moom champion la bëre ak ay Dangote ay Cat bu kiri Kër Massar dama bëre ak ay booy yoo xam te ni man la samaay ñoom ñii tamit noonu lañ jaar ma def progression ba egg fii yàlla def lépp di ay ndam buñ taxaw ne maanaam xam nga loolu tamit day mel ni man su ma bëggoon bëreeg yow nga may wax ju ñaaw damay dem ba dootuma bëgg bëreeg yow parce que ñun ñëpp ñoo départandoo. moom koy waxu la wax bi ñaaw moom non mais ay booy bi du bëreeg nga jël avance bi rek ngeen jëflante boo bëggee mu bëreeg yow da ngay am noo koy defee dafa nam ma jëflante parce que bi nga ma waxee ci moom waxuma ci moom lu ñaaw ak keneen ak keneen kuñ ma mënti wax mais tamit làmb la rek. mais moom dafa nam ma jëflante ak yow. wala boppam mais tamit da koy teg ci yoon ñun ñëpp dinañ jëflante gis nga ñun ñii ñëpp ay morom lañ làmb ji yaatu na te du benn fan koo ci bëreel xamal ni keneen a ngi ñëw mais nag loolu du benn bis ngay bëreeg ñëpp booy yi instant yi xaaj bi Tapha Mbeur lañ bëgg bëreel mais mënumaa bëreeg ñoom ñëpp ci benn journée. yan booy. tout sama génération. ay booy nga leen tudde ñun ñëpp ay booy lañ man nii di wax maa leen gën a doon booy ci ñi gën a nekk xale ci booy yi laa bokk xëy na nag yàlla mooy maye am loo xam yàlla moo koy def ci nit mais ñoom ñëpp ñi ci gën a nekk xale laa bokk. yow ak Papa Boy Djiné moom Luc Nicolaï bëgg na seen combat pour le 16 juin. man pare naa pour ñëpp déggoo li ma la wax sama gars yi rek laay déglu barki sëñ Bamba. gars yi bu ñu d'accord est-ce que di nga d'accord. bu gars yi ne suba demal sëgg ma sëgg suba. ak Papa Boy Djiné. ak mbër yëpp bàyyi ma mbër. Papa Boy Djiné la Luc Nicolaï bëgg. déggoo ma xanaa mbër yëpp Papa Boy Djiné bokk ci képp ku xam te ne adversaire nga war a bëre ak man rek bo sama gars yi pare na. parce que ñun ñëpp ay morom lañ war a jëflante bokk làmb ji. ka ca Thiès te ñooy mayante xaalis. laay goote. waaye ñoom ñëpp laay goote ak laay sa ndaxa si am. na ñëpp ñëw ñu bëre. pare naa de man du ma ci jënd galaas ñoom amaan na ñoom xamuñu man du ma ci jënd galaas. karkaral na la de xam nga lu ñuy wax karkar. ñi ma karkaral ak a bëri. laay goote nag moom daaw moom rëbb na la fu nekk nga dem jëli kii nga dem jëli Mame Balla. waaw xëy na ñi ma àndal ñoo bëggoon Mame Balla duñ xeex ak sax yéen da leen di jàpp daan leen. mais daa toog def njarum soo mu neex rek mu ne du suñ morom fii mbër fekk daanoo goo ko mënoo ko de loolu moom bëgg naa mu xam ko keneen ak keneen xam ko fii mbër fekk daanoo ko mënoo ko. neen daal da leen di jàpp daan leen du xeex ak yéen. non naanu sax njaru soo waaye fekk naa ko ci benn garabu mango bu sedd mu toog. ndeysaan ngelaw li di ko ëpp. waaw. Thiès dafa feex. waaw Thiès taatu garab yee bari. mais sant yàlla sampi bu yàggee damay nuru tooñ. buñ la ko joxee. xam nga li yëpp mbalag la bu ci kenn gis boppam. buñ la ko joxee. kuñ ma jox sama gars yi d'accord si dañuy jëflante te dinañ xam ne man xale laa comme ñoom man du ma màgg bëre juddu bëre laa ci taatu tefes gi lañ dëkk ñun dañoo juddu fekk fi bëre di ko foowee jaar ci enfance jaar ci lépp amul xotteeku amul mën a bëre amul lenn lu nu mën a jaay làmb la rek dañuy jëflante suñu biir après ku nekk dem te ñun ñooy mayante xaalis sax làmb mën nañu boole ñu xët-xëti nii mais après bu jeexee jeex na quoi. mais man ñoom du kenn ku ma ciy bañ barki yàlla làmb la. mais pour nga jógee fi nga nekk nii parce que ci defet nga jóge pour nga génnaat Tapha Mbeur dafa bëgg moromam wala dafa bëgg lu nooy.
lu yomb pour génn xaw ma lu nooy sax man déggoo ma xanaa man làmb tamit du man parce que kese say maay morom bëri ñoo ngi fi. non du man kese maay bëri ji buñ ma nee mbër diw dinaa ne ñi may nekkal ak ñëpp diw de la ñuy wax diw ak diw ñoom ñooy xool nañu ñun diw mii moo ñu gënal ñu jël bëreeg kooku parce que yow li ngay daj ci géej géej feneen ak feneen moo gën a metti bëreeg benn mbër ci benn journée kon kooku jarul ragal. ñeme nga ko yow da nga daan xeex ñu lay te duñ la fay. tarkindaa bu ñuul bi ñeme nga ko. tarkindaa bu ñuul mooy kan. Coly Faye. Coly Faye waaw mais yow xanaa moom du mbër wala moom du nit doomu aadama la. waaye daa bëri mbam. xam nga dañuy ñëw ci làmb policiers yi taxaw ak ñëpp ñu sifflé ñu bëre bu doon feneen sax damay dox ci seen kaw waxuma la ak fi ci biir ay làmb ak ci kaw géew ñan mbër mu munti doon xam nga làmb dafa rafet dañuy sifflé bu jeexee jeex na en dehors de làmb sax amul mbër moo ciy rafal bët man làmb la rek sport la. sport la waaye bu jeexee jeex na. waaye moom tarkindaa la tax ñoom ku ne xam na leen. waaw ñoom ñëpp ay tarkindaa lañ seen dëkkuwaay boobu ay tarkindaa lañ moo taxit ñun li ñu doon ñu ngi koy doon mais làmb la rek nañ bëre suñu biir mais jot na tamit nga jëflante ak ñoom de. waaw pare naa pour ñëpp. Zal Bawal. bu déggoo ma xanaa yow da nga maa bëgg a dugal pare naa pour mbër yëpp dugaluma la promoteur yi ñi mu bëgg Jamaïcain bëgg na sa combat ak Zal Bawal ni Luc Nicolaï bëggee sa combat ak Papa Boy Djiné. waaw mais promoteur xam nga mënul toog fi mu toog di ko bëgg def bu ma woowee ma wax ak suma gars yi buñ d'accord ñun ñëpp dañuy bëre ñun ñëpp ay mbër lañ suñu biir ñooy mel da xaalis ñun li ngay am as tuut moom nga yóbbu say waajur ak say xarit say am di jàmm loolu noonu kon doo ko bañ barki yàlla buñ fayee lu jaadu ñu proposé ñu adversaire ñun luñ siy bañ bëre mooy suñu liggéey xëyuñu nekkuñu ci leneen. mais am nga yaakaar ndi nga bërewaat balaa saison bi tëj. bu soobee yàlla. bu loxo bi wéree. non man maa ngi entraîné sans bi nii loxo bi laa mënut a entraîné kaw gi te dañ koy dindi dans quelques jours. ma nekkaat sumay entraînement. lamb ji dem na ba juillet. incha allah. léegi lan ngay wax waa Parcelles ak ay say supporters. lan ngay tàggatoo di jégaluwaat waa Parcelles yëpp ci lu ñu jóge parce que ñun suñ jugee Parcelles ñëppay jug Parcelles yëpp nekk suñu ginnaaw xale yu ndaw yi mag ñi xam nga damay jégaluwaat ñëpp parce que combat yi sorti yi ma am yëpp maa doon indi ndam bii passé bu demee noonu ñoom dañuy comprendre rek di jégaluwaat waa Parcelles di leen tàllal loxo tamit di sàkku ñaan muy mbër yeeg habitants yeeg ñëpp ñu sàkku ñëpp ñaan di tàllal loxo di ñaan yàlla mayaat ñu combat may ñu ci ndam incha allahu rabbi pare nañ nag waaw waa Parcelles moom ñun amuñu seen fay. waa bi li ñu war mooy dëxëñu liggéey xam nga ñëw satisfaire waa Parcelles. am na lu ma fàtte sax am ngeen ñaari combat yu mag yu leen di xaar. Garga Mbossé Moussa Ndoye Modou Lo Eumeu Sène waaw Garga Mbossé Moussa Ndoye moom dañuy ñaanal Garga Mbossé yàlla may ko ndam Modou Lo la Eumeu Sène ñu ñaanal Modou Lo yàlla may ko ndam parce que ñun duñu ay métis ay pur sang Parcelles waa lañ duñu ay métis de dañ koy ñaanal te suñu xol lañ ko tibbee ñoom ñaar ñëpp yàlla may ndam. Garga Mbossé rek Moussa Ndoye lay bëreel gaynde gu tax. waaw Moussa Ndoye moom champion la ñëpp xam nañ ko Eumeu Sène aussi champion la mais lamb tamit ñoom dañuy def li ñuy def rek ñun tamit suñu waa Parcelles bi def li ñuy def ñu ñëw jëflante ndam moom yàlla moo ko yor ñu ngi jégal waa Parcelles yëpp ci li ma waxoon ak erreur yi fa amoon ñëw ba stade di xeex erreur yooyu Parcelles ñu si bëri neexu leen mais di leen xamal ni expérience la ci ñun dootul amati parce que am na ñoo xam te ne bi ñu yégee loolu da leen a metti ba pare ak bi ñu yégee ni blessure mel noonu am na ñu continuer lamb ji da leen a metti mais ñun ñu ngi jéggalu parce que ay xale lañ rek waaw dootul amati màggal